jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ñaan waaye daw luy suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp te caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara daax ko chambre une ba fi mu yem rek 14 raisons yi fépp fu détenu yu nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax di jox sa wàccuwaay bu wér ni ñu koy defee chaque jour rek si koor gi xamewuñ mbër mu ndaw ak mbër mu mag na nekk mbër muy takk ngemb rek am licence moom lañ ko defal xamewuñ kenn tey nañ ñëw Malika fi set fi xale ndaanaan champion nekk si keppaaru ay mbër yu mag dañ koy bàyyi mu nuyoo jeune nuyu naa la. waaw Idy ginnaaw gi sant yàlla julli si Yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di sant suñuy mbokk yëpp suñu ànd jàmm waaw suñuy xarit di sant ñëpp waaw di nuyu sama sëriñ sëñ Bassirou Kane di ko ziar bu baax a baax di ko màggal bu baax di ko nuyu moo ko njabootam waaw di nuyu jëriñ Mor di ko sant bu baax waaw. di santaat ñëpp waaw di nuyu waa sama grand frère yi samay nijaay waaw waa Malika benn baraak tali wu xonk di bëggee ñëpp di bëggee sama lonko yi ma àndal champion yi ni bu mel ne ñoom Zam waaw ci ko mu tàkk ay Is maaji waaw ay mbëri si ginnaaw ñoom Amada waaw di bëggee waa ñëpp ñoom Ambu Boobaa ñoom Babel waaw bàyyi ñu kenn ay Fall waaw di ziar ñëpp di nuyu ñëpp di la nuyu yow mi yow tamit Idy waaw di la bëggee bu baax a baax sa cameraman mais Bouba su ma juumul lépp bi nga bëreeg Bour Sine laa la gëj a gis ba léegi fan nga nekkoon at si loolu wala koor gi la làq. waaw Idy bañ bëreeg Bour Sine ba léegi waaw ñun suñu nekk rek si lu ñu war waaw ñun xam nañ lu ñu war waaw ba bële ñu ngi làkk nekk suñu rëkk di entraîner waaw tooguñu benn yoon nag bu ñu jógee si contre Bour Sine ba léegi si lañ gën a am tey lañ gën a am jom pour entraînement gën a yokk lu ñu def xam nañ fu ñu jëm si làmb moo gën a métti Bour Sine maanaam waaw Bour Sine du daan ko du dara si ñun quoi loolu kii wuñu quoi Bour Sine daan ko dara. waaw loolu fokkul suñu bët quoi daan Bour Sine waaw ñu xam nañ ñu suñu kanam moo gën a kii ko Bour Sine quoi. gars yi dañ ma doon laaj pour su ma ñëwee wax la nga laax ne ñu wax ma Bouba ñaata combat arène la def. man dem naa 10 xaw ma 9. 9 waaw 9 combat arène. ñaata victoire. 9 waaw lépp victoire la. non non nu mu nekkee victoire. ah Idy loo gis yow. ah seetaanoo samay combat. kii booy boobu dëkk Tëngéej daanu la. waaw boobu loolu lu jël waaw may nañ ko. waaw benn défaite. waaw loolu jël la. waaw may nañ ko. ñu si gars yi dañ dugg seetaanal laamu ji suñ duggee seetaanal laamu ji dañ xam ku daan ak ku daanu loolu may nañ ko quoi loolu métti waaw ar bi moom la yëkkati loxo waaye demoon nañ def yu recours ak yooyu noonu waaye xam nga rek dañoo nekk xale waaw jamono yooyu xam doog a dóor xamuñu affaire nu mu demee quoi waaw santaat yàlla bu baax loolu daf ñoo gën a yeesi laamu quoi bañ ci jógee ba léegi xam nañ fu ñuy teg suñu tànk am nañ stage yu nekk suñu ginnaaw waaw léegi lépp lu ñu réussi laamu daal gars ñu ngi dindi bu baax a baax di tegaat si code waaw suñ bokk na suñu def mbër waaw bokk nañ suñu dem ba nag combat boobu nag Idy soo xoolee damaa ñëw bëri sa confiance bi ëpp talax yi di bëri déglu ma nit waaw moo si jógee su laa commencé teey di dal di déglu conseil nit ñi léegi nii ma nekk waaw moo ko fa am non moo ko fa am nga daan Bour Sine coow li bëri Bouba fan la jëm Bouba fan la jëm ñenn ñi nag chaque jour ñu def affiche Bouba fan la jëm Idy waaw man làmb laa fi nekk lu ma la wax rek ñun xale lañ si làmb lañ nekk amuñu ku ñuy teggi ak ku ñuy bàyyi si làmb ak ku ñuy sóor si làmb ñun saa suñu xëyee boo yaa ngi nii saa suñu xëyee fii la ñu nekk ba dernière heure ba gars yaakaar na am lu ñu dal ñu nekk si entraînement yi kon ñun amuñu lu ñuy sóor si làmb suñ benn moroomu góor képp kuy takk ngeem si làmb amuñu lu ñuy tiir si yow ñun ku ñu làmb boole rek dañuy bëre. avance bi nga delloo ko. billaahi man du ma delloo avance laajal gars yi man du ma delloo benn avance. billaahi su ñëwoon léegi maa gars yi moom la ñuy xëddee. billaahi su ñëwee léegi ñu xëddee ñun am déggoo ma de Idy xale lañ amuñu lu ñuy sóor si làmb amuñu lu ñuy ragal. waaw dégg naa ne Bouba moo delloo avance Mbacke Faye. non ñu nag billaahi man de waa làmb lañ fi nekkal ak amateurs yi ku ñu làmb boole rek te amateurs yi bëgg ko rek woo ma ne ma bu wax sa combat yaa jiw neex na rek day neex bëgg nañ loolu su ma gars yi seet see ma bëri ak ku mu munti doon nag suñu ma seet see ma jël ay Mbacke Faye ñooñu ngay wax ñooñu fokk ñu so loolu dëgg say biir wax nga ne ñi daan Bour Sine wala ñi Bour Sine daan nañ ñëw ma may leen sens waaw ñu Bour Sine daan waaw comme ñan Bour Sine jan la fi daan nga war a mën a may sens Bour Sine ñu daan ak ñu daan ñooñu war nañoo mën a bëri ku mel na Gora Sock mu ngi fii Gora Sock na ñëw ñu bëre man kooku foofu laa teg samay bët. Gora Sock mel na. Gora Sock bu ñëpp bàyyi. Gora Sock mu ñëpp daa bàyyi su ñëwee ñu bëre moo gën boo bëlee mu si média yi di wax avance bu ñu ko indi mu delloo ko na bëre koy moom làmb amatul ay kii ay non non làmb moo amatul ay. daan na fi Cobra.
waaw Cobra ba muy daan Cobra waaw jamono mooy loolu waaw Cobra wu nekk dëgg barki yàlla moom mu téeméeru góor a soog. waaw loolu su ma daal góor soog ko daan. waaw loolu lamb loolu sarax la woo rek suñu jàppante waa doon léegi-léegi nga xam ne saa du Cobra du moroomam si dara yamuñu moo gën a rafet palmarès fuuf. Cobra moo gën a rafet palmarès. fuuf xoolal palmarès su Cobra ñu fi daan ak góor a soog ñan la fi daan waaw. waaw man moo tax nga cité na nga ne góor a soog na ñëw ñu bëre pour lan ki fi ñëpp bàyyi nga xam ne leer gumba la. non moom dafay nekk di wax boobu ba léegi nangul jël combat te man si Bour Sine laa jóge moom Fils de Balla moo ko daan. waaw góor a soog moom Fils de Balla moo ko daan Fils de Balla Bour Sine moo ko daan. man maa ñëw daan Bour Sine. am na loo bëgg wax foofu de. waaw maa ngi ñooñu noonu lamb dañu. am na loo bëgg wax foofu de. waaw lu ma bëgg wax foofu. mais Bouba am na loo bëgg wax foofu. waaw loo wax daa nekk ci Fils de Balla. non non Fils de Balla mooy loolu ku ñu lamb boole rek. boo nee góor a soog moo daan Fils de Balla moo ko daan sa ki daan Fils de Balla yaa ko daan. maanaam logo googu noonu. man maa ngi seen biir taxaw. maa ngi ko biir seen biir taxaw si digg ñàkkatang foofu ñoom seen biir laa taxaw ñooñu lamb dañoo boole par la force dañoo war a bëre. ndax agsi na fan nga wékkee lamb dañoo boole par la force. bon Idy xoolal rek Idy xoolal ba ma dalee bëre ba léegi amul combat ba mu fi jël ñu ne ma Bouba moo mën amul combat ba mu fi jël yëpp ñooy favori ñooy doon favori dama ñëwee wane sama bopp xoolal combat yi ma fi bëri combat soog yi ma fi bëre yëpp waaw. kon lamb damaa boole ñoom quoi def naa fi loo xamante ne war nañoo mën a bëre waaw su ma fi def woon dara du ma taxaw tey jii di leen laaj naan diw ñii ma lim nii nañ ñëw ñu bëre non non xalaatuma ko dama fay def dara moo tax mën nañ ñëw ñooñu samay grand frère lañ dama leen a ñaan chance rek te yàlla tax jaayuma leen leneen dama leen di ñaan chance rek. waaye Fils de Balla ñooñu ñëpp loolu garaawul man dama ba teguma ko si ñooñ kase ay guy gi ñu ngi fi ay zos ñooñ mënuñoo bëre nañ ñoom ñu bëre. tool mi ngi bëgg a bari nag fi ñu toll nii combat bi ñuy wiiri man maa koy wax ñëpp di ko dégg sa digganteeg Niang Ballo ngay wiiri di ko daw lan la. laajal gaay combat bi musul yaakoo si man. barki borom Touba. Niang Ballo jàmbaar du delloo avance. barki borom waaw laamu ji Idy laa la musul yaakoo si man. gaay yi déggoo ma wax jaa fi bëri nii rek gaay dañ leen di seeti ñuy laaj loo xam ne duñ leen ko fay. seet si woon nañ sa digganteeg Niang Ballo. du benn du ñaar te musul yaakoo si man dañ may xëy woowaat ma ne ma mooy loolu noonu man ba léegi maa ngi ceen sama ruku daaj. nii pare nga bu Niang Ballo ñëwoon pare nga pour jël avance. Idy pare naa pour ñëpp. barki borom Touba avance bi ñëwoon tey laa du yendu. billaay pare naa pour ñëpp laa la wax. waaw avance nga wax fii ban moo la si gënal. avance nga wax fii ban moo ma si gënal. góor a soog. góor a soog moo ma si gënal bu góor a soog suñu ma fayoon téeméer ma bëre. téeméer suñu ma ko fayoon si góor a soog 500. ma bëre góor a soog 500 ma bëre góor a soog. lan moo tax nga ne góor a soog bu ñu la fayee 500 pare nga pour bëre moom. man waaw maa bëgg a bëre moom rek. man maa bëgg a bëre moom man maa am. loo bëgg a wane. voilà daa am lu ma bëgg a wane te si ñoom laa ko mën a wane quoi. si poids lourd yi kase. waaw si poids lourd yi. Idy ñoom sama leen jàppee dama leen jàngal bëre. dama leen a gën a féete xale. waaw respecté ma waay bu baax nag moo ngi si dîner pas di ma fooy nag bu baax. ñooñu dama leen di jàngal bëre laa la wax. ñooñu dama leen di jàngal bëre ñoom fu ma leen jàpp si karaw bopp sama daal leen jël bu rëy loolu si man la ne. man seet naa ba seet quoi man damay xam ne booy Malika yi dama seen xel yi nekkul si ñoom am na booy moo seeti barki démb booy Bulldozer moom tamit barki démboo Ndiaye ki fi gën a ës mën nañ ko jox muy Zambala tey tamit ma ñëw seet si kii mën nañ ko jox góor a soog yéen booy la moo seen problème. suñu problème yow Idy foo ñu fekk Malika nga ñu fekk. waaw fu ñëpp gars yi di jógee di ñëw di root si. fi may entreprise. waaw gars yi di jógee town jël ay moto ay oto ñëw di fii nii di entraîner ñun fa lañ dëkk. si taatu tefes gi si diin yi si kaw montagne yi lañ dëkk di entraînement guddeeg bëccëg ñun suñu mënul daan ñii kon ñu tekk suñu ngeem suñu mënul daan ñii ñu tekk suñu ngeem ñu si kaw montagne yi di entraînement guddeeg bëccëg am doole nekk xale bu ndaw da am lu ñuy sóor si làmb nañu grand frère may change nga xool ñu wane suñu bopp léegi lu ñu entraîné. nga yóotu man ñoo ma jaaxal ñooñu dañuy dóor de. ñun ragaluñu dóor suñu combat seetaan suñuy combat dañuy dóor ba Idy su doon dóor la daa am lu ñuy sóor si làmb Idy ñu tekk suñu ngemb kon su ñun am na lu ñuy sóor si làmb wala am na lu ñuy sóor si góor laa la wax ki takk tubay ba mu dëgër nii su dee am na lu ñuy sóor si yow ñu bàyyi làmb ji nga naan man nii gars yi nañ ñëw ñu bëre moo gën wiiri jaari ndaari man maa ngi nii. ñaata promoteur ñoo seet nga jógee si combat léegi. waaw promoteur yi bari nañ promoteur yi ma seet si bari nañ. ñetti adversaire lañ la proposé. waaw ñu ngi may proposé ay adversaire kan lañ la mujjee proposé nii. non
waaw ñu ngi may wax ay combat laa bëgg nga leeral ko gars yi combat bi ñu la proposé si koor gi nii. non bañu ma benn combat waxaguñ ma combat boo xam ne war na mun nañ su jaadu na quoi su ma waxee combat bu jaadu rek. mooy loolu bi ñu la proposé jaadu. kan su jaadoo rek dañuy bëre. billaay man loolu yow laa ko kii ay Mbaaka Faye nii barki yàlla ñooñ dañoo taw sama yaram ay Mbaaka Faye yii nii ñooñu benn jooy laal ni dem ñooñ si ñoo takku dama géem damaa daan sook bu ndaw ñëw daanaat Bour Sine kooku day yaru rek ñu bëgg ko dañ koy may sens suñu demee ba bëre moom dañ koy may sens billaay suñu demee ba bëre moom dañ koy may sens ma jógewaat fa daanaka kan Bour Sine moom lu mu def si làmb moom defagul kala daan si làmb koo xam ne am na coow wala ñu ngi koy tudd wala ku ës kum daan si làmb waaw ay rëm yi ës nañ waaw jàmbaar champion lañ waxuma comme jaay ñoom ñu rëm yi nii comme avant rëm ñu mu daan man xoolal sama premier combat ba sama 9e combat nga xool ñu ma bëreel ñëpp moom bëreel seeg ñooñu moom kenn xamu ko day def ndax waaw loolu waaw ñu ngi koy sante yàlla waaw ñu ngi koy sante yàlla bu baax waaw day dof 12 maa ko fa ëppay supporter kooku noonu ngay wax noonu booy bul dugg foofu waaw Idi bul dugg foofu Idi guy gi na ñëw ñu bëre ak Zos waaw yow say morom ngay teg ko ay loolu may wax waaw noonu la demee ñoom Ndumbelaan waaw loolu ay code la am mbom tudd Ndumbelaan loolu yëguma ko woon loolu ay bu dee dégg naa xam mbom tudd Ndumbelaan moom mosuma wax dafa ko si làmb waasel foofu noonu saa waay déggoo ma foofu kenn ëpp ma fa supporter ñoo fay topp non jaru may wax seen tur di yàq affaire yi diggante ak ñang baala làmb yëpp bëgg naa combat bu neex Gora Sock na ñëw ñu bëre Gora Sock ñëwul ñu bëre maa yow mooy làmb waaw booy nii dañ may sonal ak billaay su ma doon nelaw mënuñu maa yee waaw noonu la demee ñëwul ñu bëre Gora waaw moo gën nga nekk si média di tagg sa yaram di gaam sa bopp ñëwul ñu bëre Mamadou Ibra Kane lii nag li ma wax chaque jour rek faaw ma mbër mu ma ñëw tamit faaw ma lancer waat message boobu di wax ak nu làmb tamit nañ bàyyi ñaari xel tamit si xale yi kii di Bib Diop ak Douglas ñaari xale yoo xam ne si làmb lañ bokk sax dañoo tawat soxla ndimbal trop sax du ma ne nag autorité dama naan mbëri seen bopp buñ génnee seen i fukk ak seen i juróom seen ñaari nawle yooyu dinañ jóg kon mbëri ngal bu leen xaar ñu leen di woo dem na ngeen taxawu ñaar ñooñu muy Bib Diop 95 ak Douglas ñaari xale lañ ñaari ndaan sa ay yaakaaru lamb lañ mbër yi laax nag du ma ne benn autorité mbër mu mag ba ci mbër bu ndaw war ngeen a gersu ñaari xale yooyu bu baax la wax si loolu. Ido waaw ñaar ñooñu maa ngi gis seen vidéo seen lépp waaw du woowaat waa Malika benn bara tel bu xonk gars yi ñëpp jóg jàppale Bib Diop waaw taxawu ko bu baax a baax ndax laaj na ak Douglas waaw gars yi ñu ngi wax waa lamb daal ñu ñëw jàppale leen bu baax a baax ndax affaire yi métti na trop waaw te ñoom si lamb lañ yaakaaroon làmb lañ am suñ demee ba lii dal leen tamit si làmb la waaw wax lu làmb yëpp di woote waat bu baax a baax di lancer message kii kay nu mu tudd message pour gars yi ñëw jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax waaw des fois xam nga rek dañoo déggul français noonu quoi ay mbir mais ko loolu waaw mais tuno mooy laa loolu mais bu baax soo amoon loo xam ne bëgg nga ñu yokk ko si làmb ak loo xam ne bëgg nga ñu wàññi ko si làmb lan lay doon waaw làmb maanaam daal lu gars yi doon kaas fan rek sécurité bi na ko gars yi yokkaal rek waaw loolu gën nañ koo jooy pour gars yi gëm ñun làmb lañ am waaw suñu teewee làmb rek day métti si yenn côté yi quoi xam nga yoo gars yi yokkaal sécurité bu baax a baax a baax gën a taxawaat nit ñi làmb jeexee nga xam ne sécurité gars yi dañ lay topp ba sa koñ kenn ku nekk ñibbi si jaamu violence bañ a am xeex rayante bi fii nii jaru ko daal si làmb di wax sama supporters yi nañ ñu dimbali ñun làmb lañ am waaw suñu ñëwee ba stade di rayante di xeex nii di ñu téye ay làmb waaw day métti suñu côté quoi waaw di leen laatawaat ci loolu bu baax a baax. jéey benn combat. mi bii waaw maag Bour Sine bi. waaw di wax kontaan nañ si moom gis nañ journée bi réussir na jàll na si jàmm waaw di wax mooy loolu ñu si ginnaawam daal. waaw su ñu waree avance suba ñu jël ko. waaw suba ñu. jéey waaw. làmb lañ fi nekkal quoi soo indee avance suba ñu jël ko pare nañ waaw pare nañ pour ñëpp waaw na adversaire bi mooy loolu rek na d'accord rek ñun pare nañ. looy wax ci seen lit. waaw di wax seen lit waaw di kontaan si yéen bu baax a baax rek doo gis nañ taxawaay bi ak jàppale beeg yooyu noonu yéen ngi jàppale mbër yu ndaw yeeg yu mag yeeg suñu maa mbër yu ndaw yi nag yéen leen gën a taxaw ñun yéen lañ am su du woon yéen kenn duñu xam ñun yéen ñu taal yéen ñuy génne yéen ñuy fekk fu ne dañu jël émission waaw duñu tas si
ci réseaux sociaux yi gars yi ñu seetaan di xam kii mooy diw lii la fi def ak léegi lii waaw di leen santaan loolu bu baax a baax di leen ñaan télé bi yàlla dem ba nekk télé bu mag a mag waaw ñu koy waxtaanee. waaw di tàggatoo di santaat bu baax a baax waaw di nuyuwaat sama gars yi ma àndal nii ñëpp di santaat ñëpp waa benn baraak tal bu xonk Malika waaw di wax sama kii bi nag damay def ndogu dimanche. waaw dimanche le 16. waaw dimanche le 16 ah di woo waa Malika benn baraak tal bu xonk yëmbal Caaroy Kër Masar Ñàkk waaw Manko Aynu Maani Diiso Joko bisaab bi waaw bu waa mu ngi leen di woo yéen ñëpp dimanche si ndogu li ah waaw guddi gi dañ koy cant ba fajar waaw di woo ñëpp képp kuy supporteru bu waa maa ngi lay woo waaw di woo waa Malika waa Malika nag dañuy def cant samedi waaw la 15 samedi waaw di si woo mbokk Baye Fall yëpp dañ siy ñaanalaale mbokk Baye Fall si wàññeeku waaw mbokk Baye Fall si wàññeeku dañ leen di ñaanalaale waaw dañ leen di ñaan terminus Malika nag lay amee terminus Malika di leen woowaat waa Malika bu baax a baax waa benn baraak waa tali bu xonk yëmbal waaw di leen woo nag si cant gi samedi terminus Malika lay amee dañuy ñaanal mbokk Baye Fall si génn àdduna yëpp waaw pour fasaale leen si di wax ne ko ñëpp teewee ñëw jàpp si bu baax a baax waaw di santaat ñëpp nag waaw di woo ñëpp di santaat ñëpp waaw di gërëm ñëpp di wax kontaan nañ gis nañ taxawaay bi waaw di santaat ku mel na ñoom jëwrin ay ñoom buur ñoom boole waaw Jóob Njaay waaw di leen bëggee bu baax a baax di nuyu waaw di santaat ñëpp samay nijaay ñoom Makki ñoom Kiri ñoom Iba waaw di leen bëggee waaw di bëggee waa sama gaay si kaw nii ah waaw bu baax a baax ay ñoom Papi Samb ñoom Habib ñoom Bougane Marc ñoom Alpha waaw di bëggee waa ñëpp daal waaw di santaan ñëpp di gërëm ñëpp di wax kontaan nañ gis nañ taxawaay bu baax a baax ay jabar orantique ah waaw na la dee lu ñu jaayul baaxul waaw ñu ngi si ginnaaw ay ñoom Cheikh Fall waaw di santaan ñëpp di gërëm ñëpp di jigéen koñ ba nag waaw jigéen koñ fan si club bi waaw di leen nuyu bu baax di leen santaat bu baax ay ñoom Amène Ñak waaye Amène Ñak ñu ngi koy santaat bu baax ay ñoom waaw fan si club waa Njóobeen ñëpp di bëggee ñëpp daal waaw ku lim day juum quoi ku ñu waxul dañ laa fàtte ah di woo ñëpp di santaat ñëpp nag di gërëm ñëpp waaw di wax gis nañ taxawaay bi kontaan di wax nag boobaa maa ngi ñëwaat léegi yàggatul incha allah. Fodé tey émission bi ci tëkkoor bu mag laa ko mooy nag xam na boppam muy doomu yaay Bouba am Bouba démb dana anniversaire dama kaa yéex a yëg nag di ko wax dundal yow loolu dund doyul ndax gis nañ li ngay def si benn baraak gis nañ li ngay def si mbër yi kon gën a la góorgóorlu gën a xam ne di nga dégg lu ne nag waaw di nga dégg lu ne di nga commentaire di nga dégg lu ne waaye nga muñ la góor xam ne say mbër ñoo la ko jaral kon li ngay def nii yàlla suñu borom taxawu la si kattanal la si door ba lépp loo bëgg rek suñu borom may la lu kawe sa njort si barke alxuraan nga ne waaw noonu la demee di wax booy ay jàmbaar lañ ko waa suñu ku mel na ambu Bouba ay Babel ñoom dañuy sonn si TikTok bi dañ ciy jàpp dañ ciy dégg lu ne nag waaw dañuy jàpp rek teew baay di wax lépp ay baax yu sala waaw di wax ak di ko waa benn baraak yëmbal ñoom xarañ ak gaay dañ ciy jàpp bu baax a baax dañ ciy sonn di ñaanal nag cukku bu ndaw daa am combat di ko ñaanal yàlla na la kañ sa benn fi nekk waaw le 6 avril cukku bu ndaw amaat waaw di ko ñaanal combat le 6 avril waaw mu ngi ni si ginnaaw jokko moo wax waaw bu ndaw baa nii bu dof bi waaw ñoo leen si gën a bon fuuf ñoom maa benn boy la Petit Lo apis fii la dëkk su ma ko jàppee mu xam ne dawul dërëm moom bon la man ris laa su ma ko laxasul du tàq war na sëñ Bamba man ris laa su ma ko laxasul du tàq waa ko si gën a bon fuuf war na Sëriñ Bamba man damay liggéey de daa am yaakaar si man de ba Sëriñ Bamba day wax Bouba daa war a bëre gaan Bouba xaar bi day yàgg torop ba Serigne Touba ñun combat Bouba mooy suñu événement amuñu Tabaski amuñu Korité combat Bouba rek la ñuy aligné fort dem esat comme Bouba bu ñu sañoon chaque dimanche day bëree bak Seydina xam man la cuqu bu ndaw bu dof bi ñoom ay bon lañ ñun ay résultat lañ buñ leen laxasul duñ tàq waaw wóor na Serigne Touba di bi nga yaay fal tik bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàcc waa bëre Fodé sama jine caméraman bi xam naa ne yàgg Bouba yee nekk ay goro ma ngi lay bëggee bu baax a baax tout droit lay doon